Salaamaaleykum Sénégal na ngeen def j'espère que yéen a ngi ci jàmm ba ndekki ngeen nekk lundi bi wallaay Achim am ngeen 2 minutes ci temps am ngeen wallaay Achim merci beaucoup j'espère qu'on nous a mal présenté le candidat Bassirou Diomaye Faye li ñu ko présenté baaxul de parce que def ngeen erreur de communication parce que je pense que Bassirou Diomaye Faye kenn war a ko présenté comme plan B gis naa rek ñuy taf photo naan xale boo xam ne xale Bassirou Diomaye Faye mooy seen xale bref là n'est pas le sujet. Bassirou Diomaye Faye gëm naa ne li ma xam ci moom day nit ki mu nekk bu ñu leen ko waxee dëggantaan wala état ni ñu defalee Ousmane Sonko ñu koy wax niñ propagande la xam niñ ko defal bu ñu ko defoon ba bàyyi Bassirou Diomaye Faye ñun ñëpp ñu bàyyi Ousmane Sonko jàpp Bassirou Diomaye Faye wallaay Achim Bass Faye benn daal dèjà dañuy ñëw ci moom ak Ousmane Sonko rek nit ñu bëri dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko moo ko mentoré wu ko Bass Faye Ousmane Sonko mentoré wu ko du élève Ousmane Sonko daa fekk ku niroog moom yam ak moom ay ambition ak i bëgg-bëgg ak ay aspiration mu ànd ak moom Ousmane Sonko ëppale wu ko dara ñoo yam fuñ juddoo ñoo bokk liñ jàng bokk école yi jaar bokk li ñuy liggéey bokk yam aspiration patriotique wallaay Achim te xam ngeen ne Bassirou Diomaye Faye il a réussi en même temps le concours de l'ENA et de la magistrature xam ngeen ko xamu leen ko woon fii ne nii boo ko gisee ñuulaayam bii rek nga ne ok ak ba kanam gi ni ma xale nag naan non kii mënta yorum réew ak am réew Bassirou Diomaye Faye il a la tête sur les épaules je vous le jure wallaay Achim Ousmane Sonko ëpp ko xam-xam Ousmane Sonko daa ko woon a jàng Ousmane Sonko gënu koo jël combat projet bi gën koo jël au cœur daa fekk na ñaari combat yi dafa am tuuti différence moom ak Ousmane Sonko da doon xeexat ñi jiite ci kaw te di noggatu réew mi Bassirou Diomaye Faye xam nga li mu doon xeex ñi am doole ci réew mi di noggatu ñu amul Ousmane Sonko comme moom daal fës nekk ci kaw parce que on sait que dans un groupe il y a toujours quelqu'un boo xam ne il est sous le feu des projecteurs c'est vrai mooy Ousmane Sonko moom la ñëpp xam moom dañuy gis ci kanam et cetera mais Bassirou Diomaye Faye combat bi mu doon xeex mën naa ne moo ëpp solo sax combat bi Ousmane Sonko doon xeex ku ne am xam ne histoire Ndingler bas bàyyi gone gi Anta Babacar Ngom ak suuf sax tey jii moom mën naa waat ne Ndingler moom képp ku fa juddoo baye mooy yéen politiciens ngeen bañ fay dem sax di wuti ay parrainage ak ay ku leen voté ñëpp Bassirou Diomaye Faye la ñuy voté ndax xeex boobu xeex daa am solo Bassirou Faye xam ngeen mooy kan mooy genre nit yi nga xam ne tey buñ dem boo nekkee bisee benn groupe am na ci koo xam ne chaque jour mooy défendre les intérêts du groupe kooku mooy la personne de Ousmane Sonko am na ci koo xam ne chaque jour mooy défendre les membres du groupe ki nga xam ne mooy xeex ku xeex moom lay sotle ku ñu noggatu moom moo lay ñëw wallu xeex la kooku mooy Bassirou Diomaye Faye alors que Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne dans un groupe bu ñu waree jox xaalis bu groupe bi war a am xaalis mooy xeex ba groupe bi am xaalis xam nga ñaari personnes yi laay nekk di leen ko décortiquer ngeen xam différence bi donc Ousmane Sonko moom xam na ne Bassirou Diomaye Faye il a la tête sur les épaules il est intelligent il est intègre il est loyal c'est pourquoi c'est une personne à qui on peut faire confiance tànn nag leader ci Pastef méttuwul ndax ña yam jikko montre yu baax yi ne boo ko heure koo ci tànn rek ça fi tànn nga ca des est-ce que yaa ngi dégg xam nga donc Ousmane Sonko ni mu tànnee Bassirou Diomaye Faye moo na ko tànnee Birame Souleye ak keneen ñoom ñëpp a yam ñoo yam li ñuy xeex ñoo yam liñ mën ñoo yam liñ bëgg gis ngeen beneen kaaba tànn fa jafe na lool fii tànn fi jafewul kiñ tànn rek mooy Ousmane Sonko kiñ tànn mooy Pastef grade bi gën a mag ki ko am mooy militant bi gën a engagé pas Ousmane Sonko projet bi moom moo nekk ci kaw ñëpp waaw. Wassalamualaikum warahmatullahi
Bass Faye lee gone kii